mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yal na yàlla boolu ñu jéggal mbokk yi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel ci seen chaîne bi di Al Husna la chaîne du savoir di leen ñaanal yàlla defal ñu sutura yàlla defal ñu tawfiq di sant mbokk yëpp tabaarakallaahu ci ñaan yeeg encouragement yeeg tabaarakallaahu topp gi ngeen ñi topp mu mel ni ñu ñëw ak yéen nag ci seen darsu incha allahu taala xam naa mooy doon darsu bi mujj ci koor gi ci laxdari bi waaye teewul di ngeen continuer di ànd ak ñun ndax tafsiru alquran bi ñuy def incha allah di ngeen ko mën di dem en direct di ngeen ko mën di am en direct incha allahu taala beneen bi mooy émission bi di yoonu njub danañ ñëwaat ci beneen format ci yeneeni boroom xam-xam yoo xam ne dañ leen dem di leen seeti incha allahu taala ñuy joxe seen jàngale nga xam ne yoonu njub daal xam ngeen ni mooy siraatal mustaqim kon di ngeen ci mën a ànd ak ñun incha allah koor gi yëpp même bu koor gi jeex sax di ngeen ci mën di continuer di ànd ak ñun waaye ñun darsu bi ñu doon laal muy laxdari bi xam naa pour boole ko koor gi tafsir bi dana xaw a jafeñ tuuti manque de temps moo tax ñun dañuy continuer tafsir bi rek incha allahu taala yeneen mbokk yi danañ continuer di ci jàngale ba koor gi jeexee na ñu mën a continuer téere bi di al axdari ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax ci koor gi ñaan yàlla may ñu dugg ci ak jàmm génn ci ak jàmm barke sayduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam mu mel ni comme ni ñu leen ko waxee woon rek dars bi biñ ci mujjee taxaw ñu ngi taxaw nag yéen ci sifaat al mustahila xam nga ba léegi ñu ngi ci laxdari mais ñu ngi ci phrase bu njëkk bi ci awwalu ma yajibu alal mukallafi tasxiixu imaan yi lan mooy li njëkk war ci mukallaf te moo di mu beesal ak ngëm yàlla ñu doon détaillé nag exact lan mooy gëm yàlla ma ne la gëm yàlla boroom xam-xam yi xaaj nañ ko def ko mu dekk juróom benn xaaj mooy nga gëm yàlla gëm malaayika yi gëm yenent yi gëm téere yi gëm yowmal xiyaam muy bis bu mujj ba gëm dogal muy juróom benn xaaj ñu nekkoon doon détaillé nag al imaanu billah bi ci njëkk point bi njëkk ci gëm yàlla point bi njëkk ci ponk gëm yi mooy gëm yàlla ñu ko doon détaillé ñu ne gëm yàlla boroom xam-xam yi xaaj nañu ko maanaam ci biir gëm yàlla gi am na melo yoo xamante ne dafa war ci yàlla jaam bi daf ko war a xam ni yàlla melo woon a melo yooyu mu doon 2 fukki melo jàngal naa la ko ci darsu bële weesu darsu bi weesu ma jàngal la 2 fukki melo yi nga xam ni moo jomb ci yàlla maanaam yàlla warul melowoo yooyu kon ñu war a continuer ci jeexal ci melow yàlla yi moo di tàmbale ci maa yajuuzu fi xaqihi taala li nga xam ne dafa dagan ci yàlla lu dagan nag ak lu war bokkul lu dagan maanaam dagan na mu def ko wala mu bàyyi ko su amee baax na su amul baax na bokkute nag lu war mooy lii maanaam daf ko war a def boo ko deful am na lu ko ci fekk jàppal ni yi nga xam ne dafa war ci yàlla bokk na ci fi'lul mumkinaat mooy nekkite fii nekk yi am dagan na ci yàlla mu créé ko moo xam mbindee fii la moo xam yooyu yëpp dafa dagan ci yàlla mu bàyyi ko it dagan na ci yàlla fi'lul mumkinaat aw tarkuha fil adam nga xam ko nga xam ni yàlla daf ko soob rek mu bind mbindeef yi daf ko soob mu bind asamaan daf ko soob mu bind suuf su ko ci binduloon dara du ko ci fekk aywa mu dugal ci biir yooyu mu am mu dugal ci athawaab wala iqaab mu dugal ci yool dugal ci mbugal ku def nangam am nangam ci tuyaaba ku bañ a def nangam am nangam ci duma ku bàyyi nangam am nangam ci tuyaaba ku bàyyi nangam am nangam maanaam ci duma maanaam bu santaane ñu war a def bu teree ñu war a bàyyi kon bu santaane ku def am tuyaaba bu teree ku def am bàkkaar bu teree ku bàyyi am tuyaaba bu teree ku maanaam bu santaane ku bàyyi am bàkkaar bokk na ci yi nga xam ni dafa dagan ci moom
moo di baasu rusuli alayhimu salaatu wasalaam mooy yónni gi mu yónni yenent yi kooku dafa dagan ci yàlla rek mu def ko yàlla la soob mu yónni ay yenentaam tànn yenent diw tànn yenent sàngam yónni ko ci xeet sàngam kii mooy njëkk kii ci digg bi lay nekk kii ci mujj gi lay nekk kii difficulté sàngam lay jànkonteel kii nangam lay jànkonteel kooku dafa dagan ci moom dafa dagan ci borom bi subhanahu wa taala mu maanaam maslaxa yi wala yiw yi mu sàmmante ak moom kooku dafa dagan ci moom ci mbindeef yi yooyu yëpp nag warul ci yàlla maanaam du aajowul ni daf ko gàlloo ni dafa war bu ko deful nangam war na ko ci fekk mais déedéet dafa dagan ci moom rek dara it jomb ci dara jombul maanaam kenn waxul ni waru koo def kenn waxul ni war na ko def kenn waxul ni waru koo def kon yii lu dagan la ci yàlla kon bu fekkee ñeent fukki point yi li ñu jàng mooy li dagan ci moom mooy li war ci moom ak li jomb ci moom ak bii dafay doon ñeent fukk ak benn ñu ñëw ak yow ci deuxième point bi nga xam ni mooy point yu gëm yàlla moo di al imaanu bil malaika moo di gëm malaayika yi nga gëm ni yow mu kallaf mi fa nga xam ni yàlla bind na ay jaam yoo xam ni bokkutuñu nit bokkuñu jinne bokkuñu bàyyi ma yi malaayika yooyu ñu sell lañu ñu yiwu lañu ñu tedd lañu duñu lekk duñu naan duñu nelaw duñu sëy duñu moy yàlla lépp lu leen yàlla digal dañ koy def exécuter ko te duñu ci bàyyi dara laa yaakuluun wala yashrabuun wala yanaamuun wala yankixuun acca wala yaasuuna allaha taala fi ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun kon ñooñu ñooy malaayika yi nga xam ne ay jaam lañu comme ñun comme man waaye li ñu wuute rek mooy ñun sax léeg-léeg ñu rëcci def bàkkaar mais ñoom loolu fekku leen ci yàlla wax na ay tegtal yu bari ci biir alquran yu muy wane ni bind na malaayika yàlla wax na ci suratu nisa ni wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan baida képp ku weddi malaayika yi ku weddi yàlla weddi malaayika yi weddi yenent yi weddi bis bu mujj ba kooku réer na réer gu sori ak dëgg kon aay bi tegtal na ni kon malaayika yi am nañu beneen bi yàlla wax ci suratul baqara ni wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fi l ardi xalifa qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni aalamu ma la taalamun bi yàlla xëyee xëy ñëw ci malaayika yi wala mu ko wax ñëw sax waaye bi yàlla xëyee xëy daal wax malaayika yi ni leen am na xalifa bu am na kóotaay bu muy bind ci kaw suuf gannaaw ba mu dàqee ñi fi nekkoon ay nangami junni at kenn nekkul ci kaw suuf yàlla xëy xëy rek ni leen am na keneen ku beneen jaam beneen mbindeef yu ma war a bind indi leen ci kaw suuf malaayika yi tontu ko ne ko yow buur bi ndax da ngay bind koo xam ni day ñëw ci kaw suuf di tuur deret aywa di yàq ci kaw suuf ñun nag ñu ngi fii xam sa nguur gi ñu ngi lay sàbbal ñu ngi lay sellal yàlla ne xam naa lu ngeen xamul aaye boobu day tegtale ni malaayika yi am nañu ay mbindeef lañu yàlla bind na leen kooku da nga ko war a gëm même boo leen gisul da nga ko war a gëm weddi malaayika yi sa ponk gëm yàlla day wàññeeku beneen bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci xadis boo xamante ñëw na ci Buxaari ak Muslim ni inna al bayta al ma'mura yadxuluhu kulla yawmin 70,000 malakin summa la yaudun sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na baytul ma'mur am na ñu ne mooy seexu kaaba gi moo nekk ci kaw nee na chaque jour juróom-ñaar fukki junni alfi juróom-ñaar fukki junni danañu ko wër ay malaayika danañu wër kaaba gi ci nombre bi junni yi toll ni ci malaayika chaque jour danañu wër baytul ma'mur te malaayika mu wër dootoo ñëwoon maanaam ku wër tey
dootoo ñëw suba. ba ko yàlla bindee ba tey chaque jour juróom-ñaar fukki junni malaayka danañu wër kaaba gi te ku wër tey suba dootoo ñëw ba ilaa muy xam. kon nga gis ni kon li yàlla bind ci ay malaayka rek daanaka da nga day xalaat ni kon est-ce que ëpp ñu bindee fii kooku benn la ci. kon ponk gëm yàlla gëm malaayka yi def ci bokk nga xam ko bu baax a baax. ñetteelu ponk bi ci juróom benn ponk yi ci gëm yàlla ñetteel bi gannaaw ba ma la waxee gëm yàlla gannaaw ba ma la waxee gëm malaayka yi ñetteel bi mooy nga gëm bil kutubi samawiya mooy nga gëm téere yi yàlla wàccee kaw asamaan nga xam ni yàlla wàccee na ay téere mu jóge kaw asamaan borom xam-xam ne nee nañu téeméeri téere la woon ak ñeent ñu jël téeméeri téere yépp seen doole ak seen pouvoir ak seen atte dugal ko ci ñeenti téere yi ñeenti téere yi moo di Zabuur bi mu wàcce ci yent yàlla Daawud, Tawraat bi mu wàcce ci yent yàlla Muusa, Injil bi mu wàcce ci yent yàlla Isa ak Furqaan bi mu wàcce ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu jëlaat yeneen ñetti téere yépp kon daanaka kon da nga naan jëlaat ne téeméer 103 téere yépp gannaaw bi mu jëlee 100 yi dugal ko ci ñeent yi jëlaat 3 yi seen doole seen pouvoir seen atte seen secret mu dëxañ ko ci biir alquranul karim jox ko Seydina Muhammad. acca kon day war na nga gëm téere yooyu gëm ni yàlla moo ko wàccee ci yeneen yi sellal ko kàddoom la te it moo leen ko waxyu mu leeral ci biir téere yooyu ay atteem ak i yoonam jëme ko ci mbindeef yi ngir mu jubale leen wan leen ban yoon la ñu mën a jaar pour mën ko topp tegtal ci li nga xam ne it mooy seen texe bind ci téere yi ni ku def nangam di nga mucc adduna ak alaxira ku bàyyi nangam di nga mucc waaye ku def nangam nag ci yoonu saytaane ngay jaar yàlla leeral ko ci biir téere yooyu. alquran nag wax na ne moo ci gën a màgg ñun nag dañuy gëm téere yépp waaye dootuñ ci sukkandiku yépp ci alquran nag la ñuy sukkandiku bu ñuy àtte suñu takk sëy suñu société defar ko ci alquran la waaye teewul dañuy gëm téere yële ni ki nga xamee ni kooku dana ñëw sax ci biir bu ñuy gëm yeneen yi ni ki nga xamee dañuy gëmee yeneen yépp waaye ci Seydina Muhammad la ñuy baadew yàlla wax na ci biir alquran ni yaa ayuha alladina amanu mu ngi ko wax ci suratu nisa yaa ayuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا yéen ñi gëm yàlla gëm leen yàlla ak yenenti ak téere yi nga xam ne moom la wàccee ci yenente bi ak téere bi nga xam ne moom la wàccee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquran ak téere bi nga xam ne moom la wàccee woon lu jiitu alquran ko weddi yàlla weddi malaayka yi weddi yeneen yi weddi bis bu mujj ba mu yowmal qiyaam kooku réer na réer gu sore ak dëgg yàlla waxaat ci alquran lu beneen aaya buy tegtale ni téere yi mu wàccee ko asamaan mu wax sayyidina Muhammad ni ko nazzala alayka alkitaab bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi astaghfirullah musaddiqan lima bayna yadayhi waaye wa anzala tawraat wal injil min qablu hudan linnaas wa anzala alfurqaan yàlla wax na sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko nazzala alayka alkitaab wàccee nañu ñun yàlla ci yow téere bii ñuy wax alquran bil xaqi nag ñu def ko ci dëgg musaddiqan lima bayna yadayhi maanaam muy dëggal ca la nga xam ne moom lañ ko joxoon nekkul ci diggante loxom mooy lañ ko joxoon téere bañ ko joxoon wàccee nañu tawraat wàccee nañu injil min qablu avant ñuy wàccee alquran téere yi li taxoon ñu wàccee leen mooy hudan linnaas moo di mu doon njub ak ginde ci mbindeef yi yàlla waxaat beneen aaya ni wa aatayna daawuda zabura ñun jox nañu yenente yàlla daawuda téere bu ñuy wax zabur kon mbokk yi yëpp ay tegtal la yoo xam ni day wane ni téere
yi wàccee na kaw asamaan waaye téere yëpp nag ba ci gën a sell maanaam yëpp sell nañu waaye bi ci gën a sell sax effectivement moo di alquranul karim ndax alquran la yàlla protégé. xam nga yeneen téere yi sax borom xam-xami jamono jooja fexe nañu ba dugal ci seen wax sauf alquran moom waxu yeneen sax dugg ci donte ay histoire a ngi ci waaye waxu Seydina Muhammad dugalu ci sax ay waxam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay waxi boppam kooku ay ahadis la waaye alquran la ca nekk texte yi baat yëpp doon tere baatu jokkalante maanaam yàlla buy nettali histoire naan diw waxoon na waaye yàlla moo ko nettalee noonu Jibril alayhi salaam mu ñëw joxe ko noonu Seydina Muhammad. kon mbokk yi xam naa foofu la ñu taxaw ndax ñu ngi war a dugg ci yenent yi waaye ñu fàttali rek leen ni leen incha allahu taala darsu bi danañ ko pause maanaam darsu Laxdari bi danañ ko pause ba koor gi jàll ndax tafsiru alquran bi ñuy def ak direct yi di ngeen ko di am incha allah waaye émission bii di yoonu njub moom dina continuer ak yeneeni borom xam-xam yoo xam ne dañu dem di leen seeti ñuy waxtaan ak yéen ci seen diine. yal na yàlla defal ñu sutura, yal na yàlla defal ñu tawfiq, yal na yàlla defal ñu taysir barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. ñu ngi leen di sant bu baax ci abonné bi, jërëjëf bu fekkee abonné go nga abonné ci, ak yaatal bi, partagé bi. Gis nañu aimé yi, gis nañu commenté comme ni ko Oustaz Alioune Sall waxee bi vidéo bi tàmbali. yooyu yëpp lu ñuy encouragé, li encouragé ak mbaax la. yal na yàlla defal la sutura, yal na yàlla sàmm la, yàlla sàmmal la sa njaboot. koor gi ñuy dugg yàlla na yàlla may ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. yal na yàlla may kattan bu ñu ko wooree, luñ ci def ci tuyaaba yàlla ñu ko yàlla nangul. yàlla na yàlla jéggal ñu ci suñuy bàkkaar. koor gi yàlla na yàlla jéggal ñu ci suñuy bàkkaar. sarax yuñ ci def, jàng alquran buñ ci def, tuyaaba buñ ci def, yàlla na yàlla nangul ñu ko. waaye tabarakallahu tasaareel ñu ko ci xeet bi mu doon jàmm, mucc ak xéewal ak sutura. yàlla defal la ko, defal ñu ko, defal ko réew mi, defal ko adduna bi yëpp. tabarakallahu yàlla na yàlla defal ñu sutura. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri muslimin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.